seen chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine. al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. góor jigéen yi faatu ci réew mi te dëkk yu bari buñ bëggee denc góor jigéen ci seeni armeel ñu bañ, mu jaral leen lu bari. dëkk bu mel ni Touba ñay saytu barabi dencukaay yu way faatu yi buñ yëgee ne góor jigéen faatu na dëkk sàngam lu mu sori sori ñi ngi koy bëgg a indi Touba, danañ taxaw di ko fuglu ba bu yegsee ñu ràññee ne kii la delloo ko. nga xam ne góor jigéen ñi buñ faatoo fu ñu leen denc day xaw a tëx. ñu bare ngi fàttaliku kenn ci ñoom faatoon na bañ denc ko ba ko waa dëkk ba yëgee dañoo dem sulli ko, diri ko ca mbedd ma, taal ko, lakk ko. gis nga góor jigéen yooyu ñi bañ a denc ci armeel yi ñoo tane ñii di bokkaale yàlla di wax ne sëriñ bi yàlla la. di wax ne sëriñ bi yàlla la. ñii ñoo gën a yey buñ faatoo duñ leen denc ci benn armeelu jullit ndax dañoo faatuwul ci lislaam. bokkaale ak yàlla wax ci alquran, yàlla mi nga xam ne moom mooy aji jéggale, mën a jéggale lool, bokk ci ay turam ak meloom xafaar, xafuur, xaafir. yàlla mooy xaafiri dambi wa qaabili tawbi, jéggalekatu bàkkaar bi, nangukatu tuub bi. waaye mooy alxafuur alwaduud, mooy jéggale waa kon bi. moom nee na xafaar la ci képp ku tuub rek ak lu bàkkaar rëy rëy mu jéggal la. beneen bàkkaar bu dul bokkaale doonte borom tuubul yàlla ci coobareem dana ko jéggale, waaye bokkaale benn bàkkaar boobu képp la joxoñ ne inna allaha la yaxfiru an yushraka bi, yàlla du jéggal mukk kii bokkaale moom ba dee ci bokkaale googu. bokkaale len lay tax yàlla jéggal la mooy nga tuub ko, génn ci bàyyi ko, yor pas-pasu lislaam faatu ci, ñu war laa ñaanal, yaakaaral la lépp lu ñuy ñaanal di ko yaakaaral ab julit. waaye kii bokkaale ba dee kooku sikk sàkk naan dana dem safara ak du dem safara weddi yàlla la. borom bi wax na ci beneen aaya ne képp kuy bokkaale yàlla kooku faqad xarama allahu alayhi aljanna, yàlla xaraamal na aljanna ci moom. te ñaari kër dong nga fa nekk, ku aljanna xaraam ci yow safara dong nga fa des. wa ma'waahu naar, jëmuwaayam dëkkuwaayam du fenn fu dul safara. mu teg ci ne tooñkat yi te mooy bokkaalikat yi ba dee amuñ kenn ku leen di dimbale. wa maa li zaalimiina min ansaar, ndax kii bokkaale tooñkat la. wax na ca suuratu Luqmaan, ca dénkaane Luqmaan jëm ca doom ja, borom bi wàcce ko ci alquran muy dénkaane bu bàyyeekoo ci moom jëm ci jullit yépp. inna shirka la zulmun azim, bokkaale bàkkaar bu maanaam bokkaale tooñ la gu rëy, tooñ gu màgg la. rawat na bokkaale gii ñoom ñii de ñi ngi tooñ seen bopp, yàq seen diine, nekk ci pas-pas boo xam ne ku te dee ci kéefër yeeyoo safara. te loolu du sama wax de, waaye waxi yàlla la, alquran la, waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, waxi sëriñ bi la, waxi sëriñ Tuubaa la. kon ñoom ñi ngi tooñ seen bopp, waaye ñi ngi tooñ yàlla seen borom mi ñi sàkkal ndend. yàlla mi ñuy bokkaale, doomu aadama tooñ na boromam, yëkkati na kàddu gu bon gu ñaaw, aw saaga jëmee ci boromam ba mu ko wuti leen ndend. waaye dëgg-dëgg ñi ngi tooñ sëriñ bi nga xam ne am njàngaleem lépp da koo lal ci wéetal yàlla, kennal yàlla, bind ci lu bari
taalif ci ay téere lu limu di jàngale tawxiid ca nam gën a leere ku koy tuddoo di ko bokkaale ak yàlla yaa ngi koy tooñ yaa ngi tooñ ak njabootam yëpp yaa ngi tooñ ay taalibeem yëpp moo tax ñii ci tooñ gu rëy rëy la nekk ay nit lañ nag yu fetteerlu mel na ni iblis bu noppiwul ci ñoom it day sore na ak ñoom lool fetteerlu nañ laabire leen amul njariñ daanaka ndax dégluwuñ ku dul ku leen di sànq di leen wax waxi yéefér yi moo tax ñii seeni bokk seeni kilifa ku ci am kilifa moo xam sëriñ lay tuddee kilifa ga wala wayjur la wala lum doon ci moom ñoo war a taxaw jàmmaarloo ak ñoom nañuy jàmmaarloo njaboot gu fetteerlu bëgg a yàq kër gi bëgg a yàq penc mi na waa penc mi di taxawee te loxoom ci lu mën a laaj ñii noonu lañ war a def ak ñoom bu ko seeni kilifa deful njabootu sëriñ bi ñi yilif yoon wi am nañ warteefu taxaw ci kanam ñii ñu bàyyi lii ci nii wala ca naa waaye seetaan ñaawteefu ni toll mu judd di ay benn ñuy seetaan ñuy woo nit ñi jëmee ci ak réer woo leen jëmee ci lu leen di yóbbu safara di yokk dem ba taxawal kuréel mbooloo moo xam ne kenn dootul moo man ci ñoom dara loolu musiba la yàqute gu mel nii bu jógee teel koo dog ca reen ba teel koo saafara rek mooy farata jàngoro ju bon la juy rey te la ëpp solo àdduna ak àllaaxira mooy diine loolu lay rey ñii di def lii buñ yëgee ak buñ yëgul wallahi ay ndawi iblis lañ seytaane rek la ñuy liggéeyal noonu sëriñ bi dëgg mooy ñii amul ku noonu sëriñ bi ku ko yab ku ko tooñ ba yegg fi ñi yegg xaw ma xam nañ ko wala xamuñ ko nag xaw ma lu nekk seen ginnaaw ak lu leen tax a def lii waaye dëgg ñaaw na lool am na jàngoro yoo xam ne fu mu commencé feeñ ñëpp a war a taxaw ndax ku jàpp ne sa yoon nekkut ci bam lay laal ba muy laal sa njaboot xamoo kañ la wax naa xale bu juddoo ci kër ñu seetaan ko mu yaradi ko lool di tut tànk bu mënul lu bari tànkam sax sureegul ak loram mën naa yem ci waa kër gi mën naa yem sax ca ña ko gën a jege ca waa kër gi waaye nu mu gën a màggee rek di gën a dëgër lor ga day gën a yaatu dana dem ba génn kër gi dëkkandoo yëpp di loru ci ñàkk yaram ci jubadem dana weesu loolu dem ba dëkk bi yëpp mën a loru ci ak yaradikoom weesu loolu ba réew mi yëpp di loru ci ak yaradikoom am ñu yegg ci di lor àdduna yëpp yàq ak mbon ak caay-caay ak tooñ ak jalgate ak ray ak yëpp yi ngeen di dégg lu commencé ca kër ga la di raam ndànk-ndànk taxawaay bu ñu doon taxaw ngir saafara ko mën naa am defuñ ko dëkkandoo yaak ñeneen ña mel ni seen yoon nekku ca ndax doomi diw la ñu bàyyi ko diw waaye ba mu màggee xam nañ ne seen yoon a ngi ci de te mënatuñ ci dara ba mu màggee ba dëgër réew mi yëpp xam nañ ne ndege seen yoon a ngi ci woon de te mënuñ ca dara moo tax ñi ëpp nañoo seetaan dégluwuñ xam-xam dégluwuñ kuy leeral dégluwuñ kuy laabire ñii jëflante rek mooy farata ci ñoom te tawuñu lu yomb la musiba yi nag mooy seetaan leen bañ samp fi ay reen dëgër fi yàqute gi xew ci réew mi ci wàllu diine li fi nekk nga xam ne ñu bari dañoo gane àdduna fekk ko fi ëpp na waxuma doy na waaye loolu ëpp na seetaan yeneen yu mel nii mu di fi juddu di fi màgg jëm fu kenn xamul lii mooy saboote diine ji mooy yàq diine ji waaye bépp sëriñ bu mën a doon ku wax ne sa taalibe la di def lu mel nii mi ngi lay tooñ mi ngi lay yàqal loo xam ne kenn mënu koo defar waaw ndax lii kat ak yabeel rek lay jur te ñala yabit ngir lii dëgg bu leen neexee ñoo yey war nañ laa yab ku bàyyi sa kër xeetu salteeg tilima xet gu bon gu ne di fa bàyyi ko say dëkkandoo am nañ sañ-sañu fatt seeni bakkan am nañu sañ-sañ ne la da ngaa salte nii nga mel ñaaw na jaaduwul jëkkul moo tax ñii képp ku ñuy tuddoo yaa gën a war a taxaw ci seen kanam
dog seeni reen balaa muy màgg fii